ministre Serigne Gueye Diop madame la ministre Abdourahmane Diouf madame la ministre Abdoulaye màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuubaa maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. ay waa ji asalaamaaleykum sama gars yi tey nag nga waruma woon a nuyoo de wax dëgg yàlla tey moom tey moom waroon ngeen maa jégal nuyoo bi quoi parce que waaw réew mi fii la tool daal ndekete man lii yëpp mu ngi xew ci réew mi man ndekete démb coalition Diomaye Diakhar dañ doon def meeting man yëguma ko woon yéen xam ngeen yéen depuis kan man fan yëpp maay def ay vidéo te waxuma ci parce que dama ko yëgul man tey laa xëy dugg si internet bi gis ay madame le ministre Serigne Gueye Diop gis madame le ministre Abdourahmane Diouf mais attention réew mi sax mais waa coalition ñamu mbaam li ngeen def ñaaw na de parce que li ngeen def daf ma métti man tukulóor laa mais xam ngeen ni séeréer yi suñuy jaam lañ kon am na loo xamante ne nii bis boo leen ko defee man maay taxawal kaasal leen parce que da ngeen leen warul woo ba ñu ñëw ngeen di leen jox ndox mu tàng ba pare joxalee leen añ xanaa boo leen yorul njëgu ceeb sax xanaa ngeen jëndal leen ay macaroni wala ngeen jëndal leen sax ay mburu madame le ministre Ndiaye Diop lii foo leen ko teg yéen ngeen woo ñii bañ ñëw joxalee leen ceeb jër di leen jox ndox mu tàng ñu koy añee man na fi ñu leen di woo jotuñu leen man loolu ma ci gën a métti quoi man meeting bi laa yëgul woon laay lii la man dëkk baa ngi tëj ndëkkati man te yëguma ci dara en tant que mouvement présidentiel yéen coalition bi gën a mag ci réew mi ngeen di def meeting kenn yëgu ko ngeen di def meeting kenn yëgu ko man yëguma ko woon tey laa dugg ci internet bi gis fu nekk gaayan ñuy partager ay vidéo yoo xam lu ma si gën a métti nag Diasaka lycée bi nga xam ne moom la seen meeting bi Diasaka lycée lii bu leen ñu ko yëgaloon sax ñu defal leen publicité mais xoolal lii rek da ngay seet lii comme ça kenn yëgul lii xoolal ni mu yaraaxee. ngeen delloowaat yi ñëpp ci jàmm fekk seen njaboot ci jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah. amiin yaa rabbi amiin président Diomaye demal ak jàmm nga jël ñibbi seeg jàmm ak salaam fekkaat Sénégal jàmm. kon du doon rek du doon ay kàddu gërëm ak cant ak félicitation commencer par féliciter le comité d'organisation de ce grand meeting bi nga xam ne docteur moo ko jiite docteur Serigne Gueye Diop un cadre international boo xam ne bii il a fait toute sa carrière à l'étranger brillantissime expert sur les questions d'industrialisation. Félicitations docteur. Vraiment kontaan nañu ci mobilisation bi nga xam ne gis nañu ko. di féliciter aussi docteur Tine. docteur ci sa nomination bi mu mujj. mais ak tous les membres de la coalition Diomaye président du département de Mbour. Ce fut une très belle mobilisation. maanaam tey bésu mbégte la woon bésu sargal suñu président Bassirou Diomaye Faye ànd ko ak vraiment tous les responsables yi ne nale ca ginnaaw me féliciter aussi tous les maires qui sont venus les maires du département waaye nag féliciter tout particulièrement sama xarit sama rak le maire de gaay stade Caroline Faye bu Mbour meeting bi fi président Diomaye woote woon actuellement nii nag affaire yi jeexul de billaahi Mimi Touré mooy wax ni direct Mimi Touré mooy wax gis ngeen nii Mimi Touré mooy wax direct mais ñëpp ñibbi nañ ay 16 kese moo fi nekk ay 16 Bassirou Diomaye Faye nag léegi teg nañ ci ab vidéo am léegi nii vidéo boo xam ne mi ngi sant ak a gërëm gaay yi waaye bi muy sant nit ñi wallaahi lazim tribune bi xottu tribune la yaa ngi gis noonu bi muy sant nit ñi police bi ci stade de Caroline Faye bu Mbour ñëpp gëstu bi yaa ngi gis beneen police bi sànq daa weesoon jël yéen a ngi gis nii gis ngeen Mimi Touré wax de bu kenn ne jeex na Mimi Touré mooy wax Mimi Touré mooy wax ba léegi gisoo fi kenn gis ngeen mbir maa ngi noonu
kenn ñëw kenn Mimi Touré wax de kenn ne Mimi Touré wax Mimi Touré ci boppam mooy wax xanaa li muy wax jàll ci presse bi waaye fii nit ñu koy déglu moom néew fi moom ñëpp ñibbi nañ ñëpp Sapor day ngi noonu moom waaye ñëpp ñibbi nañ ñëpp Et nous appelons tous les démocrates de ce pays à venir le soutenir. Ñu ngi remercier Mamadou Diop Decroix, un vétéran du combat du Sénégal, mais il est éternellement jeune, éternellement comme nous tous, comme je dis, nous sommes tous des combattants. Ñu ngi remercier aussi l'équipe des facilitateurs, monsieur Pape, l'homme à la voix d'or, ak Soxna Si Tamé, vraiment une très belle facilitation. Évidemment, la sécurité duñu leen fàtte, ak aussi les médias. C'était un long jour, mais vous étiez là et vous avez fait un très bon travail. Donc félicitations à nous tous, monsieur le président. jërëjëf. mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañuy soog a commencé ko dimbali ma rek bul yàq émission bi bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé. xam naa ne daal boo leen di defa de meeting da ngay fexe ngeen di publicité di fay ay influenceur fay télé yeeg fay rajo yeeg yéen journalistes yeeg yéen markatu yi kii yi nga xam ne gëmuñu dara sax ñu di leen publicité affaire yi siiw. mais imagine man ma nekk ci réew mi di suivre actualité di joxe ay information te man yëgu moon seen lii li mu ci gën a métti nag du loolu mais pratique yi nga xam ne xewi woon na fi yi nga xam ne jóge woon na fi di jël ay xaalis di ko jox ay nit pour ñu di leen teewal automatiquement yéen premièrement yéen a ngi jël ay nit yoo xam ne ñoom xamuñu sax lu xew ndeysaan xamuñu sax lu xew yëguñu lu xew ngeen ñëw indi leen ci seen meeting ba noppi ndeysaan mobiliser ngeen ba sonn te taxul meeting bi fees mais loolu doyatul man yéen man la ma am yéen lan ni ngeen nekk ay débitage politique moom man moo jaaxal quoi yi nga xam ne ci jamono Macky Sall ak Abdoulaye Wade lañ ko fi doon gis ngeen ñëw di ko defaat ngeen jël ay xale di leen fay ay 1500 pour ñu ñëw ci meeting bi quoi. waaw mooy loolu pour ñu Diomaye waaw suñu maire moo ñu indi ko suñu maire koñ moo ñu indi lan la leen jox lan la leen jox dañ kaa yëg waaw suñu waay la moo tax ñu jox ko loolu lan la leen jox ba ngeen ñëw 1500 ku ne 1500 la leen jox oui ku ne 1500 ñaata ngeen yéen ay 25 rek 25 encaissé ngeen ba pare wala encaissé guñ leen Diomaye dara wax ñu fi maire bi ñu joxoon ñoom ñu jox yow daa bëgg yow nga jox ñetti téeméer jaral leen ngeen ñëw ba waaw ñu waa suñu liggéey man mii su kamee naa ne Diomaye maa ngi wax yow nga jël ma 12 waaw mais ñetti téeméer moo leen jaral ngeen mobilisé wu ñëw te dama bàyyi sama liggéey moo daa bàyyi ñëw waaw loolu moom def bañe monsieur ji ñaata leen jox 6 000 ah 5 000 ngeen encaissé waaye monsieur ji am na xaalis bi la monsieur ji a bëri xaalis journée junne ngoon junne yow da ngay liggéey gars yi ñaata lañ la jox pour que nga def 3000 ban quartier nga jógee doon sonateur bon léegi da ngay ñibbi nii wala doo dem mitin ba da nga encaissé ñibbi quoi yow la war a topp yow Mimi Touré Mimi Touré waaw xaalisam bi nga encaissé yow bare nag bare bëgg a ñibbi xaalis bi nga bëgg a encaissé bëgg a ñibbi waaw léegi man wàcce na. ok mais yow léegi ñaata léegi encaissé nga 110 nga lekk encaissé nga 110 non non man damaa añ. da nga añ jën kër léegi après jox la 3000. sama grand moo ma ko jox. man xaw ma damaa wàcc mu jox ma ne ma yéegal si kaar bi xaw ma lu kaar yi. nga yéeg si kaar bi yow dem nga ba ñëw xamoo lu xew. yow xamoo lu xew dugg naa si biir stade bi gis. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñu deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñun dañ taxaw pour di sëriñ jëlee fi li ki la liggéey wala nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. man waa xamul lii lan la yéen 2 ans ngeen fi def ngeen di laaj 2e mandat waaye Ndaw Samba xanaa falu ñu leen mandat wu 5 ans
ah xanaa falu ñu leen mandat wu 5 ans yéen 2 ans ngeen def nga ngeen ne leen jox deuxième mandat waaye yéen léegi loo leen fi defagum ci 2 ans yi ba leen war a jox deuxième mandat xanaa balaa ngeen laaj deuxième mandat sax yow nga def 4 ans mu dese la 1 an ci biir 1 an bi nga laajte deuxième mandat yéen 2 ans ngeen fi defagum yéen ba léegi am na ñoo xam ne nguur gu bees gi leen di woowee ah ngeen taxaw fii di ñu laaj ay deuxième mandat ah mais nag Jomaay ñaata waroon ngaa ñëw nag de waaw waroon ngaa ñëw de parce que li nga def nii tamit man wax dëgg yàlla ñaawlu naa ko quoi waaw di bind di def ay vidéo di leen ko yónnee ñu koy teg ci écran non man daal wax dëgg yàlla man daal ay waay Jomaay ñaata waay ndeysaan xoolal lii rek di def ndaje maanaam meeting boo xam ne lenn rek lañ tuddee meeting bi mooy sargal Jomaay ñaata sargal Jomaay ñaata nee na meeting bi lii moo ko tax a jug de sargal Jomaay ñaata maanaam sargal ma siicu quoi moo tax a jug meeting bi te leen meeting bi ki ngeen sargal moom la ma doon ñëw waroon naa ñëw ne de parce que yéen li ngeen déployé ci ay millions yëpp pour benn meeting non waroon naa ñëw nag waroon naa ñëw de waaye di def ay vocal di leen ko yónnee di def ay vidéo di leen ko envoyé wax dëgg yàlla tamit fi réew mi tool nit ñi xiif mar yéen ngeen nekk fi naan ñu ay sargal Jomaay ñaata soo koo xam ne ñaari at la fi def sargal boo xam ne yow ñi nga doon àndal dem bërki dem kenn teewu fa ay nit yu bees tax ñoo ñëw taxaw ne dañ lay sargal quoi nit nag buñ nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaw loolu olof yee ko wax buñ nee nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaw waaye ay nit yu bees tax ñëw nguur tax ñu ñëw taxaw ne dañ lay sargal yow ma siicu doo xalaat sax way non yow doo xalaat parce que boo doon xalaat di nga xam ne ñii sargaluñ la wala buñ lay sargal tamit ci seeni intérêt yi nga nekk di leen jaamul seeni intérêt non loolu ci loolu la lay sargalee mais bu dee lu jëm ci wàllu réew mi fii kenn du la fi sargal waaw sargal Jomaay ñaata boo xam ne gisoo ci Sonko mi war a lépp gisoo ci El Malick gisoo ci Abass Fall gisoo fa kenn koo xamante ni nii ku jege nguur gi la léegi ana ñi nga xam ñoom ñoo lay sargal ay Mimi Touré ay raxo ñun ñoo lay sargal ak madame le ministre Serigne Gueye Diop madame le ministre Abdourahmane Diouf ñii de ñoo la doon sargal way nda sama mais mënoon ngeen a woote rek ku am gëm-gëm te gëm li ngeen di woote day ñëw wuy si mais di woo ay nit di leen jox ay xaalis di leen yeb ci ay car pour ñu ñëw xale moom du fen xale yi ñoo taxaw wax ko ñeneen 1500 ngeen leen doon jox man nag lii dama ci yëgul woon dara seen meeting bii laa yëgul woon waaw man yeex na maa xam ne da ngeen doon meeting parce que nag amoo leen ñu leen waxal waaw xibaar yi moom wax dëgg yàlla lii moo mënoon tax ma jot ci mooy toj-toj yu mel nii am fa gars yi dagg ko yónnee ma ko mais su du woon loolu du ma xam ne da ngeen doon meeting parce que nag ngeen bàyyi rek ak ngeen da ngeen nax seen bopp rek nax seen bopp gu metti ci ngeen nekk waaw te élection waroon naa nekk suba ngeen xool waaw bu boobaa ngeen xam ne ci ay nax dëgg ngeen nekk c'est la première fois ma nar a gis président bu dem élection di am ay 2 ay 1 ci yéen laa ko nar a gisee waaw lii nag humiliation mënu ko gën a rëy te dina am bu soobee yàlla waaw président bu def premier mandat di laaj 2e mënul am sax 5% ci yéen laa ko nar a gisee parce que la nga jotoon a yor yow moomoo ko yow yëfi jàmbur nga yor yow ni nga jotee ci nguur ci histoire Sénégal kenn jotewu ko fi koo xam ne dañ ne la kaay yow nga ñëw tëdd fële ñu ñëw ne la kaay am téyel nga bëgg a wër bi di ko jël affaire bi yëpp na ko dungaan téye ne yow yaa ko def yaa liggéey lépp waaye yéen Sénégal gii timit nag a ngi naan sargal Jomaay ñaata xam ma sargal ma siico Jomaay moom ni ma ko déggee waa Pastef nin ko waxee xam nga Jomaay man bi campagne kii rek man laa ko xam musuma xam koy Jomaay ndax su ma xamee Jomaay Ousmane Sonko tax ma xam Ousmane moo tax ma xam Jomaay Ok. Attendez des applaudissements s'il vous plaît. Des applaudissements pour monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko.
dëgg yàlla kuy song Pastef da ngay xaru kuy song Pastef da ngay xaru gars yi nañu xam seen bopp cuuj day yem ci place cuuj. Sénégal waaye président bëgg nañ sa fayda aussi ndax samedi kontaan nañu ñun ñëpp bëggoon nañu. Un nouveau mandat de 5 ans loolu wax dëgg. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Madame la ministre Serigne Gueye Diop. Madame la ministre Abdourahmane Diouf. Madame la ministre. bés bu ñu jëlee ndigal war a woote un sargal national soit dañuy dem stade Abdoulaye Wade wala ñu mën a dem stade Léopold Sédar Senghor parce que ñun waa coalition Diomaye xajuñu fii ñi fi woote mooy le département de Mbour. Son Excellence le président de la République du Sénégal di ci toftal nuyoo bi notre superviseur général docteur Aminata Touré waaye nag kenn du ma tere nuyoo le ministre de la Serigne Gueye Diop di nuyu la jeunesse sénégalaise di nuyu la jeunesse de Mbour di nuyu le département de Mbour di nuyu tous les leaders de la coalition Diomaye di rafetlu daal teewaayu ñëpp ñi nga xamante ne dañu ñëw fii pour waxtaan ci jéemal askan bi di waxtaan sur la coalition Diomaye président mais di waxtaan li nga xamante ne le président de la République mu ngi koy def à travers la jeunesse sénégalaise mais à travers toute la population sénégalaise. Chers jeunes de la population sénégalaise, chers jeunes du département de Mbour, mes frères et sœurs, jeunesse de Ndiaganiao, de Mbour et toutes les communes du département de Mbour. Je ne suis pas venu pour parler. Je ne suis pas venu. Avec des phrases vides. Je suis venu en tant que militant des jeunes de la coalition Diomaye président département de Mbour. Je voudrais tout simplement vous dire que le président de la République est en train de travailler pour vous, mais également travailler pour la population sénégalaise. Au cours de son magistère, il a réalisé 20 000 jeunes ont été recrutés dans les fonctions et les projets d'infrastructure. 15 000 contrats professionnels ont été signés dans le privé. 30 000 jeunes dans la Petite Côte ont été formés dans les métiers du tourisme. Ce n'est pas assez, mais c'est la preuve que le président, son Excellence, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, travaille pour vous et travaille pour nous. Les logements, c'est un bon début. 5 000 logements des étudiants construits à Ndiaganiao, à Diamniadio et dans les grandes villes. 8 000 logements sont déjà actifs et sont devenus logeables. La santé mentale, c'est un sujet. 40 centres d'écoute ont été formés par les jeunes. Il y a une jeunesse de la population de Mbour. Fii la Diomaye dëkk. Fii la Diomaye judo. Fii la màggee. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci et vous dis vive son excellence le président de la République. Merci. Vive son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Merci beaucoup. waaw Bousso waaw. non ñëw naa incha allah moom xam naa ne moom xale yi li ma fi gis nii dana am éducation bu baax. yaa ma gën a xam. waaw mais. naka mu. maa ngi jégalu de gis nga waaj. waaye booy namu naa la. waaye maa la raw gee. naka bagage yi. waaye taw feex. waaye loo wut fii sama waa ji. maa ngi woon fii tey ñëwoon. aussi ay renseignement pour xale yi kër ga. waaw. fii mooy Bilingue School Massulaha. mi ngi fii ci station Giri Bordeaux. fii ci Mbaaw. lu muy jaay fii. déglu ma wax la nag da ngaa yàgg a dof. jaay ma. déglu ma kii jaayul. loo wut fii rek. fii école la. école la. di tàggat ay ndaw di leen jàngal. am jardin. waaw bu bëggee sa doom am diine. waaw comprendre nga. fu mu dem ñu naw ko. jàng bi ñu jàngal ko ñàng moo xam ne tey moom mooy raw ay maasam. ñëwul fii ci Bilingue School Massulaha.
Bleng school maa lan. maasu la xaa. waay xoolal booy kañ dem si. taxawaay amatul nan dem ma présenté la ñëwal. waaw yaa ngi yow da yaa xam te nga egg sama waa ji. kii kay sama waa ji fii dafa bakkane sax. waaw yow sa doom ci éducation bi muy nekk sax. loolu moo nar a gën a yéeme. saa yi dama sama daal yi. waaw te ma bàyyi fi daal yi. damay taxal fi rek. waaw ñëwal benn la rek fii moom. fii moom gis nga ak yaa ngi gis yi. yaa ngi gis yi te en plus dernier modèle bi nga fiy fekk. dernier modèle bi nga fiy fekk macha allah. fii moom set na di. xoolal ma lii. lii lan la. xoolal ma lii rek. lii mooy naanukaay la naanukaay la xale yi dañuy naan fontaine dañ leen di teel a fuyal. naan ndox mu set. dañuy naan moo tax seen xel yi di set. ci naan moom ci ndox mu set boobu ñëwal kaay ma woon la rek bul ko taay sama waa ji. yaa ngi gis jardin d'enfant bi. fowukaay xam nga fi moom xale yi dañuy jàng. fii sama doom ju fi ñëwee. dañuy fo mais man damaa amoon benn idée de. mooy la. dafa am ñett ñoo xam ne ay paa lañ mais dama leen bëgg ñu ñëw fii defaat jardin. moom mii sax est-ce que du ma ñëw jàng si nga. yow war nga ñëw jàng si man war naa ñëw jàng si mais gisoo ne war nañoo mën a ñëw jàng si. fii kay sama waa ji ñëpp war a ñëw parce que lii. Zaa tamit ak Alaaji Madaar war nañ ñëw jàng si de. xoolal ma li jëlal ana ko laay. te loolu xam nga ara Gris Bordeaux la de. mi ngi nii de. saa waay wuy ma. waaw kañ dem gis directrice. léegi kañ dem gis directrice bi yow. nan dem man gis directrice ci visite bi. ñëwal toog ma rek kay yow. kaay mu xoolaat lii. xanaa gisoo yi. bu duggagul foofu. xanaa gisoo confort bu nekk fii. mu ye toogal ñëwal. dëjul. dëjul. xam nga ne fii moom parent. moo xam mu nekk parent. te lii pour xale yi la wala paa yi. nañu cëppi. waaw. mais xale yi leen sax lan fay def loo xam ne. waaw kaay. ñëwal yow daa ma ne sax boo muutu maa lay mujjee woon. waaw noonu la demee parce que lii ma seen. mais yaa ngi fàttali rek fi suude bi nu war a gis de. bi nu war a gis de yaa ngi koy fàttali. mais lii mooy classe yi waaw. mais lii de xam nga ni fii xale yi dañuy nekk ci confort. xoolal doy waat. yaa ma gis nañ ne table à masser rek de. macha allah. fuyal leen. clim ba climatiseur. bu clim bi bu leen sonalee ba sonal. ñu taaleel leen ventilo. macha allah waay uppukaay sax boo bëggee xale yi dañ leen ko fii defal uppukaay. xam nga lan la. waaw nañ dem gis directrice. nan dem man fii validé naa yàgg na. ñëwal topp ma. yow mais taxawal naa ko nag kuy dugg bureau kilifa da ngay teey defal naa ko ñëwal. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñëwal. entrée toogal. xoolal fii parfum gi fi xeeñ rek. waaw li moom xam nga ni waxtu ba day gersu la. man moom sama njaboot fii rek laa leen indi de. yaa ma gën a xam fii rek laa leen indi. mi ngi nii madame la directrice la ngi nii. yaa ma gën a xam. mi ngi nii sama waajaa ngi nii Moussa. dañ doon rombante fii ñu daje ma ne ko kër gu baax gaa ngi nii. école bu baax baa ngi nii bi mu duggee ba léegi rek xool na ba fàtte ay daalam ci ginnaaw tànk neen la def. yaa ma gën a xam. macha allah ñëwal ak moom Moussa wa ngi noonu. Moussa noo de. bàyyi nañ ci jàmm. alhamdulilah comme ni la ko sa xarit bi waxee. en fait fii dañ ko créer pour juste xale yi mën a jàng dans le confort. xale yi jàng normalement dans le confort. am nañ nag différents programmes. comme ni ko sa xarit bi waxee dañuy jàngale fii alxuraan muy Coran bi. dañuy jàngale arabe muy langue bi. en même temps dañuy jàngale français dañuy jàngale anglais. amul benn boo xam ne fii dañ ko sous-estimer. comme par exemple lu fekk du école boo xam ne dañuy jàngale français rek. yem si jox la ay 2 heures de temps anglais 2 heures de temps arabe. da ngeen a équilibré. c'est ça chaque jour. dañ lay élèves dañuy jàng français. dañuy jàng anglais dañuy jàng arabe dañuy jàng Coran aussi. tous les jours en même temps comme ni nga ko gisal nga ko sa bopp toutes les classes sont climatisées. de la préscolaire jusqu'à la 4e secondaire pour cette année-ci. en même temps aussi dès la classe de CI les enfants font l'informatique. L'initiation à l'informatique. Dès la préscolaire, les élèves font l'anglais en même temps que l'arabe, en même temps que le Coran. Ce qui les différencie de l'élémentaire, c'est seulement l'informatique. mais ma laaj la foofu. kon yow gëm nga ni maanaam ñun suñu njaboot moom mën nañ jàng fii ba nekk président. waaw. ndax fii xale yi dañuy jàng comme à l'international. dañuy jàng français comme programme Sénégal. en même temps li ñuy jàng français loolu la ñuy jàng anglais. même chose ni ñuy defee histoire géo en français c'est noonu la ñuy defee histoire géo en anglais. donc ñun dañuy bëgg xale yi ni ñuy màggee di ko wax français. ñuy màggee noonu di ko wax anglais. ndeysaan. mais madame. est-ce que école bi am na sécurité tamit. sécurité bi c'est très normal. parce que toute l'école est disposée des caméras de surveillance sur tous les bâtiments les angles les coins et recoins. fépp lañ def caméra de surveillance pour que élève bi lépp lu muy def du bord à bord ñun ñu xam ko.
waxoon naa la ko. mu ngi noonu macha allah. waaw léegi fi mu toll nii ndax mën naa indi sama doomu tàmbali jàng léegi nii wala faaw ma xaar ba année bi jeex wala. Les inscriptions ont débuté depuis le mois de mars, en précisant. Et en même temps, l'école débute le mois de septembre. D'accord. Personnel école, nous débuté le 1er septembre. Les élèves débuteront le 8 septembre pour toute l'enceinte de l'école. Inch'Allah. En même temps, sans que yang me laj aussi, fille de éducation islamique, dañuy jàngale hadith, dañuy jàngale tawhid aussi. Lépp rek pour indil leen loo xam ne seen doom du jël du wàcc ngeen koy wutal beneen professeur boo xam ne da koy encadrer ci dara. École bi dafa complet lépp la ñuy jàngale. macha allah am na daa am na kii juma ak wala. am nañu juma boo xam ne chaque jour xale yi heure julli góor ñi am na fu ñuy jaar julli jigéen ñi ñoom ci kaw la ñuy jullee. macha allah sawaay waaw man daal maanaam li ma dégg si madame. waaw dañ jàngale arabe. waaw alxuraan. waaw anglais. waaw français. waaw te lépp luñ la ciy jàngal dañ lay jox wàccuwaay wacca war. maanaam nekkul dañ lay cofal benn jour ci semaine beeg benn 2 heures de temps ci semaine bi. xalaatuñ ko léegi xamala la ñuy def. waaw fii mooy arrêt Gris Bordeaux. waaw waxuma la sama doom waaye doomu Gris Bordeaux sax dama koy jalaale. indaale doomu Eumeu Sène. doomu Balla Gaye nag. ñëpp laa indi. xamala la saa man li ma dégg fii. nan dem léegi gën a ma dama indi sa doom nan dem. samay daal yàlla bu mu réer waay. nan dem bul demagul. waaw lu desati. munoo demee noonu am na lu des. desati saa mbaxus bi laa lay jox. ban mbaxus. yow topp ma ñëwal. mbaxus bee si def. ñu dem jëli booy yi. ñëwal rek ñëw bu ñu jëleegul booy ñëwal ma jox la mbaxus bi. ah kon fii ci la bokk. topp ma rek yow. école bi jeexugul école bi état la état. école bi état la. da ngay yéeg ba sonn. lépp ci mbaxus bi la bokk na sama waa ji ñëwal. ñëwal xam nga CI baa ngi nii xam nga ne xale yi CI la ñuy tàmbalee def informatique CI. maanaam CI la ñuy tàmbalee jàng ordinateur. jàng ordinateur maîtriser ordinateur maîtriser lépp li nga xam ne mooy wàllum internet. xoolal fii rek. macha allah yow xam nga ne sa doom bu toogal. yow man waaye yow yaakaaroon ni man dinaa ñëw jàng si waat. da ngay inscrire yegg nga ci kay. clavier bu bees tax. wallaahi sa souris. ordinateur bu bees tax. xam nga sourire moom ak sourire ñoo yem. waaw booy noo def ba xam fii la xam. samay système duma la ko wax sama secret la. waa Mbaaw laa ko denceel ak waa Sénégal. waa Mbaaw profité leen ci lii. non profité. baax na. baax na. ñëwal. kaay ñëwal. sànq fa laa la jëlee. informatique. waaw classe yaa ngi nii. xoolal fii. te fii. maanaam xale bu nekk day toog si baaw moom. xale bu nekk day toog ci baaw moom dafa nekk à l'aise. amul may ma toog. amul buuxante. amul may ma toog. tooga. waaye man ba 16 ba. yow boo toogee nii. jàkkaarloo mu monsieur wala madame. li nga am sikkim rek ma ci jaaxal bu dul loolu mooy ni la nga inscrit. waay man kay saa. sa sikkim rek ma ci jaaxal. sama xel ngi ci jàng si wax. xam nga ni lii confort képp la. macha allah. di confort na képp. saa waay kaay. nan dem kaay ñu dem. jeexalagul mbaxus bi des na. wa xalaatal fii lan la fii. fii san taekwondo la. fii taekwondo xale yi. 1 an dañuy jàng taekwondo. maanaam xale yi dañuy am xam-xam. waaw am mën a xeex. armation. ku leen toog ñu defalee leen bagage. mi ngi fii de mi ngi nii. gannaaw indi naa la secondaire. waaw xam nga nag képp ku ne. jàng wax yendu. tawat da lay dikkalee heure bu nekk feebar. mu ngi noonu xoolal fii infirmerie baa ngi ni. bërëb bu fajukaay daal ci wolof. xale bu fi feebar léegi ñu dugal na fi faj la léegi. saa xamalal kaay. fii mooy Sénégal li fi nekk mënuñu koo jeexal. mooy Sénégal. kaay ñu dem. parce que xam nga ne am na lu ma la fàttee wax. xam nga lan la. loolu lu moo tee. xalaatal rek ci école bi. école bi kay loo ma wax rek du ma ko fi weddi. est-ce que xam nga ni fii am na xiif lekk am na restauration fii ci biir. maam xale yi bu ñu xiifee dañuy lekk. dañuy lekk ba suur dañuy lekk dañuy naan dañuy nekk ci confort. fàttee wax lan la. mbaa am nañ bis bu leen di yóbbu di leen indi transport. oto moo leen di yóbbu ba fi ñu jëm oto moo leen di indiwaat. ah sa waay yow. xanaa deewati nga. pare naa sax nan dem jëli xale yi. question yi waay. nan dem.